votre mobilisation ce jour, dimanche 14 mai, pour recueillir la déclaration du mouvement des cadres du Taxawu Sénégal. Nous avons voulu cette rencontre pour faire quelques clarifications, quelques mises au point pour les populations sénégalaises qui suivent le déroulement de l'actualité politique depuis 2 voire 3 ans au Sénégal. Donc, foofu la ñu nar a defee synthèse bi consolider avis yi président Khalifa c'est un démocrate jusqu'aux os, donc dina jël avis wu ñëpp en compte. Donc bu ñu fa jógee suba nag moom mooy jàpp ban date lay fësal ci bëtu sénégalais yëpp. Xam naa dina xaar aussi jot terme de référence yi ak invitation dialogue, parce que aussi am na état nu muy doxee, am na un minimum de procédure boo xam ne avant ñuy joxe suñu réponse définitive. Donc dernière question bi may tontu rek mooy ci mbiru coalition bi. Foog naa waaw am na ñu laajte ndax waaw candidature yi waaw. ñu jaar sur TV5 man terme de référence bi nga xamante ni dañoo bëggoon gars yi fësal ko si jëm si dialogue bi maanaam ñàkkum demu président de la république te ci question yi ñu ko posé naam fësal na ni. président Macky Sall joxaguñu terme de référence xamuñu lan moo nar a nekk ci biir waaye ñun suñu position dafa leer terme de référence ou pas troisième mandat dans les termes de référence ou pas d'accord ci troisième mandat loolu dañ koy fësal Sénégalais yëpp xam ko waaye boo naree dem ci waaw d'accord ci troisième candidature autant pour moi, donc troisième mandat leneen. Donc bu ñu jotee ci terme de référence yi si suñu position officielle dinañ ci wax. Parce que normalement dialogue moom day proposer ay termes de référence am bu la neexee nga ne ko bii dañ koy dindi dugal leen ci bii waaye nag man dama jàpp ne waxtaan moom waxtaan buñ la ci oowee jarul ngay teg ay conditions yu bëri. Mën nga conditions yooyu nga bëggoon teg mun nga ñëw ba ci table ba wax ko fa ndax kenn du la rey boo ko waxee. Kenn du la ne lu tax nga wax lii lu tax waxoo lii. Donc ñun sur ce plan amuñu problème. Léegi dernière question bi ci amnistie. waaw amnistie bi aussi amnistie loi la loi boo xam ne da ngay wax loo ci nam yan délit nga viser ban giir nga ko bëgg a viser ndax du viser ay nit waaye ñun tant que jotuñu ci loi bi ba xam ndax mbëbëtu loi bi mooy dafa bëgg a yóbbaale njabootam wala lii la bëgg wala lële loolu mënoo ci àddu. Il faut nga gis loi bi ba xam moom lan la ci namu ñun su boobaa dinañu fësal notre position. Amul position boo xam ne Taxawu Sénégal dina ko am te du ko fësal da koy nëbbu wala da ciy waxtaan ak Macky Sall. Sénégalais yépp ko nar a xam te su boobaa dinañu wax clairement ñun lan moo ci suñu position. waaye suñu position pour le moment ci amnistie mooy ñun sàkku wuñ ko. Président Macky Sall moo dem ci rajo tubaab yi télé tubaab yi ne su ma faluwaatee dinaa amnistie Karim ak Khalifa. Donc boobu ba léegi moom mooy wax amnistie kenn waxul amnistie. Léegi bu ca àggee bu proposer loi dinañ ci dellu. Léegi on me demande juste en français mais vraiment je vais résumer sur la question de l'amnistie et des termes de référence. Nous n'avons